tofa moy nga xamne bu mu ñewé kenn mom lañ tofal ci ñepp kenn topatu ci waté na joxon nañ Isa ibn Maryam al bayyinat lay wex yi waye dana hu degeural nañ Isa bi ruhil qudsi ci jibril afa kullama jaakum ndax bepp bo xamne dikkel na len rasuluna bi yenen te rek bima ci lo xamne la tawa bëgg ko anfusukum sen bakkan rek istakbartum ngeen reey reey lu balank ko fa fariqan ben kure bi ci yenen te yi kadabtum ñu weddi ngeen len weddi ngeen Musa weddi ngeen Isa wa fariqan ben kure ba ci yenen te yi taqtulu na ngeen reey len reey ngeen Zakaria reey ngeen Yahya wa qalu ñu ngeen qulubuna suñu xol yi kat ghulfun muraaye ci nek bal lu fi nek du lolu la'anahum la'anahumullahu soril na len bur bi yermande ndax baat bu rebb yalla du ko def ndax xejut ci nit bi ko fureem sen ak kefer kon soril na len yermandem fa qalilan lu tuti gëm yalla gu tuti ma yu'minuna moy lañuy gëm wala ma jaawum ba dikale len kitabun tere minen dilay baye ko ci yalla musaddiqun moy aji deugal bima ma'um li and ak ñoom wa kanu nekkone yastaftihuna dan ubbe dan sakko ubbi min qablu ci jekk ala ladina ci nga xamne kafaro weddi nañ ñoom yahudi yefer bu jaxle ngay ñew ci bi yahud munela tawrat neena amna yenente bu ñew nangam ak nangam non lañ dan def legi nak loolu ñu doon wax ni dina ñewna ñu weddi ko burne wa kanu yastaftihuna ala ladina kafaro falama jaawum ba dikale len ma arafo lañu xam kafaro weddi nañ bi ci loolu falanatullahi sore lak bur bi yermande ala al kafirin yana nek ci ñinga xamne ño weddi biisa bonna masharaw luñuy jënde bi ci loolan fusum sen bakkan an yakfuro ñuy weddi ndax liñ ko jënde modi kefer kon loolu bonna bima an sallallahu muñu jënde ko li yalla wacce bax yeen ngir reer ak kañaan ak bañ rek an yunzila di wacce allah yalla min fadlihi ci yunentam wala anganelam ala man yashaw ci kuko neex dañ yalla warul yonni ab yonente bu bokut ci ñun comme yalla def na loolu nak loolu ñom dañ kay weddi rek ndax an yunzila allah min fadlihi ala man yashaw min ibadi fa baaw ñu del bi ghadabin tim sanj ala ghadabin bu andakam sanj walil kafirin ñel na yeferi adabun bugal mo xamne muhinun aji dayadal lamu len way zaqila ne baxef na lawum ñel len amino gem len bima anzala allah ci la wacce nako yalla qalo ñi ngi nan ñun day nu'minu sun dana nu gem bima anzala ci la waccef nako alayna ci ñun way yakfuru ni ngay weddi bima wara aho lepp lu ñew ci gannaaw sun tere duñ ko gemati ñun tawrar rek lañuy gem o wati lolu alhaqu lolu ñuy weddi alhaqu moy deug ndax musaddiqna ji deugal lamu lima ma'ahum ndax tere bi dafa ñew li seen tere waxon mu waxat ko loloy tekki ne kon deug la qul waxal ne su fekke yeen seenab tere rek ngeen gem ak seenab yoninte waye ku bokul ci tere bobu du ngeen ko gem kon nak wax joji yakuna falimalu tax kon taqtuluna ngeen ray anbiya allah yoninte yalla yoy nga xamne tere bobu lañ yare won ngeen weddi len baray len luko waral bok min qablu ci jek in kuntum mu'minin ndem gem ngeen yalla tontu len ci lolu bok na ci seeni sen batay ak liñuy wote ne gem nañ tawrat du deug alquran ne walaqad ja'akum dikalon len musa bil bayyinati ci alquran ju leer suma taqattum ngeen bayiko fa dem jappi al'ijla yakko diko jaamu min ba'dihi ganabu musa deme diko jeli wa antum tayen zalimuna way to ngeen sen bop ci jaamu ko ngeen di jaamu luddul yalla way la khazna fatlikul bañu jappé mi saqakum sen kulare wa rafa'na ñu yëkëti fawqakum sen kaw at-tura dajwa nan khudhu jappaleen lolu ma atinaakum la joxnañ leen ko bi quwwati nak iman wasmu'u degleen qalu ñu ngi nan sami'na deg nañ wante wa asina may nañ kon deg gi dootu am jariñ o shribo jaxaseef fi qulubi sen qali al-ijla sop ak yëkëwa ñuy jaamu ma nga ci sen xel bi kufriim ngir sen ak weddi qul waxal ni biisa bonna ma yamurukum la dana digalen bi ci lol imanukum sen ak gem fekke nonu ngeen di geme di len sen gem gi digal lu bon la in kuntum dem nek ngeen mu'minina di way gem yalla bayina lolou waye bagul yahud ma ngi wax yahud ni ñu xere ci dundu ni ñu bëgge dundu rek lañ bëgg de mom lañu bañ yalla ne qul waxal ne legi nak ne ngeen yene shi'abullahil mukhtar yene yahud yene la yalla tan alakhir yene ko mom aljanna ci seen loxo la nek yena ko wax de akon ku yebu ci yeen dal di yakamte de ndax kum woor ne fele dina bax da nga wara yakamte de ndax fi bari ne ciono bur nekul waxal bok in kanat bu nekke lakum ñel len adaru kerga al akhiratu gudaaji mujju inda la fa yalla khalisatan muyaji sel ñel len
min doni nasi walis nigni kon fa tamannu na ngeen mebet al maut de in kuntum dem nek ngeen sadiqina di way deugal ci lolu waye li tekine lolu du deug modi ne walan walan yatamannu duñu mebet mukade abadan faw lutax xamnañ bima qaddamat la jital nako ay diom seni loxo wallahu yal alimuna ji qamla bil zalimin ci way tonya wala tajidannahum wallahi da nga fek yahud ahras nasi ño gëna xër ci dom adama ya ala hayatin ci dundu ño gëna bëgg dundu wa min alladhina ashraku dang ko fek ci ñi nga xamni ay mushrikuna lañ ñi jaamu ay xiram lañ ndax ñom yawaddu dana dem bay mebet adum kenn ci yeen law yo kenn ci ñom law yu amar donti des nako dundal alf sanatin junnay at da nga gis ko bëgg sax jinné at diko dundu té xamul né dundé bi lu mu yag yag bo jubur rek amna lo xamné mu ngi ñëw té du la raw moy mbugal motax mu né uma wadeet mom bi muzahzihi mu nek di kuñu soril min al azabi ci mbugal ma an yu amara bu dundon jinné at itam wallahu yalla basruna ji qamla bima ya'maluna ci la dañu def ko légui bayina yahudi ni ñu bëggé dundu légui ma ngi wax waxat yahudi nan lañ gisé malaaka yi ndax tek nañ leen ñu nek ay malaaka wala leneen lañ leen tek mufassiro yi nañu abdullah ibn suriya ma ngi bokkon ci foore yehoti fadak ku ma nana wax la dafa ñew di dagge sante yeenent bi ba yag mu nek mo yow muhammad sax kan moy wacce ci wal qur'an ji ngay wax mu ne ka alquran de man jibril mom ko yendil mu ne ah yow kon ñun duñ la mëna gëm ndax jibril sunum non la rew mo deggene alquran jibril mo dem alak len bu fekkon sax da nga ne mikael mi yore xewal yi ak tawbi sax waye ndem jibril la koku sunum non la mënu no defante ak mom dara yalla dal li tontu ne kul waxal yow yonenti bi ne man kana kep ku nek na addu wandi non li jibril ci jibril momu it mo tay fayino mom na zalahu moko wacce ala qalbiki ci sa qalbi jibril lako indil son ko ci sa qalbi bi iznillah ci ndigalal yalla musaddiqan mu nek di aji deugal nak lima bayna yadi ci tere yi ko jage won uhudan mu nek di njubit wa bushra ak degle lil mu'minin kon sifat yoy la alquran am ben bi moy musaddiqan lima bayna yadayhi tere yi jitu won yep liñu indi won indi nako benen bi moy nek na hudan da fay jubal ben bi mu nek bushra lil mu'minin kon amna sifat yu rafet yu ku ko weddi du ko lor man kana ku nek na nak addu won di non lillahi ñeel yalla yalla ngi do ra tontu ci lolu wa malaikatihi naqamna nek na nonam malaaka yep bok wa rusulihi ak yonenti yop kon nonam lañ wa jibril ak jibril itam wa mikael ak mikael kon nonam la fayna la yalla itam adugun dana nek di aji fay ak noné il kafirin ñel yeferi ndax yalla ëpp nam non waye daf ko koy fay bok na ci seeni bon bon batay limuy wax Abdullah ibn Abbas monet li ne mune Abdullah ibn Suriya biñ don wax legi ci fodey fadak dafa ñew na yonent bi yow day masono andil ci sa tere bi luñ xam bo ñu andilon luñ mi non wala ñu xam ko masko degg ci sun tere kon na top la yalla nak daldi ci addu diko wone li nga waxon amut ndax wala qad anzalna wacce won nañu ilayka ci yow ayatin ay alquran yo xamne bayyinatin yu woor la wama yakfuru du weddi biha ci ñom ilal fasiqun lumay way genn ñak top burne awa kullama ahadu ndax bepp buñu fassante ko le rehadan ko le rek nabasu sanniku fariqun kure minum ci ñom yahud lo fassante ak mom ci ko le dinañ la wor ballu fi nek ak sarum gën je bari ci ñom la yu mënu na gëmuñ motax wala ma jaawum ba dikkele leen
رسول يننت منين الله بايكو في يالا مصدق مي اجي دغل لمي اندي لما معه ما اغلا نيكون في نيوم نبذ سنن فريق كوري من الذين تي نيغا خامني اوتو جوخفنا لين الكتاب تيربا سنن نيو كتاب الله تيرب يالا با وراء ظهورهم تي سن غناوي غناو كانهم دانك نيوم رك لا يعلمون قمون لتقمونيو القرآن نيونا اندي اي ديغال اكي تري ني تيكو فا اي بوخابا نيك فا اندي اي نجبار اكي يينن ني توپ لولا با ياكار ني ميرو ادينا ييب سي نجبار اكو بوخابا رك لاي دوخي تيت ينتي على سليمان جامونو بيم في نيكي يينت نيك في بور اي جبار بري وون نان سي جامونوم bariq jabar yoya motaxone yalla defal ko suitu ki ngelawi diko yobbu muy wax ak jinne di wax ak melentane di wax ak picci kon ñu wonene comme jabar mo siiw ba ku ne man nako kon ki wax ak picci ak melentane yi kon ki lim man jabar munu ko kon yalla ko yoni mune jabar yu bari yoy jamono Suleiman lañu don def lolo fi dess ba ci jamono yenente bi yehor yi top ci bayi nak la yonent bi indi top njabar gog ci waxtu Suleiman teyit waruñ ko na top ndax Suleiman nekul bukhaba nekul ab jabar ab yonent la won masul gam ak njabar musuko top musuko def sheytane yi andon ci jamono bobale ak bukhaba yi jamono bobale ñom ñoo don njabar waye Suleiman mom musul weddi ndax ku jabar rek weddi nga lan lay wax ne sanni nagn ko wara adhurihim ñu def lan wattabu ñu top nak ma tatlu la dana jang ko shaytanu shaytani ala mulki suleyman ci jamono yi nguruk suleyman wama kafara masul njabar suleymanu walakin waye ash-shaytanu shaytani kafaru ñu njabar kafaru ay saharu saharu ay kafaru mutaradifat la kullu man sahara faqad kafara motax mu ne wama kafara suleymanu ولكن الشياطين كفروا يعلمون نيرن قمل ناس نيني السحر اك نجبر نيولن دي قمل اك نجبر وما انزل وتبعوا ما تتلو الشياطين وتبعوا ما انزل على الملكين ففلكو عاتف طب نان لني واتيون على الملكين تي نياري ملائكه ولا ملكين نياري بوريا معنى جمانو سليمان njabar xewon na waye jamono yi buri babil itam njabar xewon na motax mu bayyi suleyman dal dine wama unzila ala al malakain bi babil cere bi babil modon haruta ak maruta ñaari borom xam xam yu dan jangale lañu ñomit dañ ñewon bëgg jubanti nit ñi gënaaw buñu réré ci njabar ñi leen di jubanti buñ leen di jubanti nak leg leg ñu xamal nit ak njabar bam xam ko mu ne li nak dama bo gisee nga xam ko dama bëgg boko xamé nga wattandiko ko xamné baxut lool lay wax naan ta wattabu tapp na nit ma unzila ala al malakain bi babila harut ak marut wama yualliman ñom suñu xamal ak njabar min ahadin ken hatta yaqula lumay dañ koy wax ni innama nahnu nak ñun li ñu lay won fitnatun amnatu rek la waye baxut yow nak fala takfur bul njabar فيتعلمون ان يقملوا منهما كهاروت اك ماروت قمنكو على سبيل الترك وهي نقمكو على سبيل الاتباع تمام دالن كو جانغالون بور بنكو خامي واتانديكو نيوم ني جانغاكو بور خامكو توبكو نيوم ني ديم ديتي جانغ ما يفرقون لني ياكار ني دنجي تيخالي بي تي لولو بين المرء ديغنت نيت وزوجي اك جبارام تي وما هم دين جبار يوي بضارين ني دي واي لور bi ci lal min ahadin ken illa lu fi nek kay lor ga mom mu ngi joge rek bi iznillah lu yalla nara def rek dana ko def kon duhun jabar ga waya ta'allamuna ñi ngay xam lu ma yadurruhum la dana lor len ci bakar wala yanfa'uhum te du len jeriñ ci adina ndax lañ la cey jox buñ la ko joxuto nit da nga dundu te dana la lor ay bakar ci adina kon nak ma yadurruhum wala yanfa'uhum ولقد علموا قمنا نيو لمن اشتراه كي جند ان جبر قمنا نيو
mom ab ciirem rek ci njabar gi lay yam ak lañ ko cey jox waye ma lahu ñeelu len fil akhirati min khalaqin bin ciir bokk ci top njabar xamal na ci lol ngay yam ab ciir mo amoko fe wala bi sa ko ndey bonna ma sharaw li ñuy jënde bi ci man fusum sen bakkan li ñuy jaayé sen bakkan jënde ko ku muy adina ko ndey lu bon la law kanu ya'lamuna buñ ko xamone dañ koy tawil masdar walaw annahum donti nak ñum amano gëmon nañ wa taqaw ñu ragalon yalla lamasubatun abiyol buñu len di fay min indillahi buy baye ko ci yalla khairun mo gën lañuy amé ci njabar ga batay law kanu ya'lamun buñ ko xamone bayna lol legi muy indi ay jubanti ak xamlé yentu bi alayhi salatu wassalam yalla dafa xir ci am njubam xir ci ñimu andal xirit ci aw turam bané ko warafa'na lak dhikrak da nañ yëkëti sa tur kon du bëgg aw turam dara diko ñaawal liko taxa wacc moy bu alquran dan wacc rek yentu bi day netti aya bi sahaba yi ñew ne ko defal ndank digti ñuko ndank te nga muñal ñu banu xam ko buñu xade buñu yakamti buñu ñu ngañ ci sunna xari xel defal ndank rek bañ degg ko wi bu aya bi ñewé rek ñu ne ko ra'ina ra'ina muñal ñu defal ndank fek kalimatu ra'ina bu firé lolu ci arab itam ma ngay firi ci lakku yahoud gor go xamne ak sufam dafa dis lolay tek ci yahoud ñu deg baat bi nak ñu ah comme ñom ñing koy wax ra'ina muy tek ci arab dara te muy tek ci lakku ibar lenen ñu nit buñ ko wo buñ ko gisee dañ ko wax ra'ina te jublu ci ñun lola ta sax yahoud gi rek ñu ne ko ya muhammad ra'ina yalla ne julit yi comme baat bobu dafa am ay ghuyum dafa am ay nuage mana tekki li te arab dafa yaatu amna benen baat bu munul tekki len lumay lol balen bi tay wax bi di len wax legi anzurna muñal ñu anzurna mom munuñ ci dara su ko defé nak ngeen bama ak ñako don wax ku ci ne ku ko ma sox yenente bi rek mbugal ang la ci xaar lolay wax ne ya ayyuhal ladina amanu e yen gaandi gam alquran la taqulu bulen waxati ra'ina jifri ci arab muñal ñu wa qulu wax len unzurna muñal ñu ndax ken mënu ko firé lenen wasmu'u degg len man yalla xamna li tax walil kafirin ñel na yefer yi ko don wax nak jublu ci ngagn azabun bugal mo xamni alimun aji metti la ma yawaddu du mebet la jene nga xamne kafuro weddi nañ min alil kitabi ci alul kitab xam nga alul kitab ñu ngi leen defoon ne ñu gëm yalla lañ waye dafa am ci ñoom ay yéfer pire ñoña nak mësu ñoo mebet walal mushrikeen ak yéfer yi mësu ñoo mebet ak yaakar an yunazzilat bay wacce alaykum ci yeen min khairin wenn yiw wala benn xam xam wala benn alquran min rabbik mu baye ko seen borom ñoom duñ ko mebet mukk ndax añaat waye nak mbir mi mom kañan duko téré dindi wala fi dañu wax kañan sankul mur dina ra ñew kañan duko téré dik ndax wallahu yalla yahtassu moy jagalé bi rahmati ak yenintam ak xam xamam ak dolem mané shaaw ci kuko neex rek la koy indi ndax wallahu yalla mom uzul fadli mom rek moy borom ngeneel al azim bu daaji mag suñu gor gu bax gu mag nenañu so munul dal téré nit gor gorlu mono fexé ba teñ mbax ci sa kër so mané fexé nak badin sepp kentu gor gorlu kon da nga mëna teñ mbax ci sa kër waye comme mëno lolu do teñ mbax ci sa kër day dem rek na allah yahtassu bi rahmati iman ala man yasha yahtassuhu ala man yasha ndax huwa dhul fadl al azim bayna lolu mu ñew ci nasikh ak mansukh ko ki tam mufassiruna yi mufassirone yu jekk yak mufassirone yu mujjé am nañ ci wax ju bari ñi daan jekk fi alquran ñom ñep dañoy deppo wonne day am aya bo xamne dañ koy folli
benen ñew dal diko dindi bam set wecc lala mu fasirone yu ñëk yépp mom lañ dan wax ba tax ñu dan ci sonna di ci wër nasikh ak mansukh waye feñna jeli yeen legi ci mu fasirone yi ak bindëkët yépp ne alquran dara folleku ci li nga gis ne dafa folleku yir mu ne folleku wut dang ko déggut dafa am leneen lu muy jëri mu ne gis nga dañu waxon tay ci suratul nur ni amna aya buñu folli kenn diko bindati tiñ diko atté mu ñene dañu bindon a shaykhu wa shaykhatu in zanayaru jimal battata azaniyatu wa zani falidukul wali min huma mi'at jald ñene shaykhu wa shaykhatu ji folli nañ ko kenn diko bindati waye ku ñaalo sangew dañ ko wara ray ñune bobu folle ko na al hajazi ak ñu bari ci mufassirone ne deret kenn folli wuko ndax azaniyatu wa zani fallido kul wahid min mamiata jalda koku ki sangewut la dagn koy ciow waye mune lolou modi zina digenti gor ak jigen ñi yaakar nak ne balé dagn ko folli wallati yatin al fahisha mune bobu ken folli wuko ndax bobu moy jigen ak jigen musahaqa koku nagn len mbugal amma wala zani yati yaniha mune lolou li wat la moy gor ak gor motax mune wala zani yati yaniha mune batay ken fali wugo moy lolou la ñoñi tam ci xajj bu mu fasturon lolou ñu gem ala kullin bu fekke ne aye bi non koy jangate atem de satulit nu diko attewo ngir jamono jiñ ko don atte weyna lenen dikna lu melni bi yalla wax ci kanam nan اذا حضر احدكم الموت الوصيه من دي دياتي نا دنكانه ناني جوخ ديو نانغام جوخ ديو نانغام سي دوم ياك يويو يونتي بي نيوني لا وصيه لي وارثين كوي دون نك كين دوكو دينك ني نكون ايه بوبو اتي بوبو دوتو نكو جيفانديكو نا حديث بي لولو يتام كو نه خامني لولو ساخنا على كل با ييفر يينه لوتاخ بني ايه نييو با ياغ ني نه بوبو فاليكونا ني نه كي دافا خاموت بو خامون تشريع دو فالي yalla nak di tontu ci lolane su fekke dañu waxone bu fekke dañu waxone tay indi benn loi wala wenn yoon wo xamne dafa deppo won ak ni muy yoonu so baye sa gerte ba mu ñor ngay tontu wanti ak borom gelam gi nim la koy sefele ku ne xamna ne legi ni ngay ki ngay tontantek aw atalay don du nek ci gelam kon fokk waxin wowo dana soppeku ndax legui lenen lañuy waxe mune lolou tam day am ci atté du tax nak tonte jog fa waye li taxone ñu diko def dafa taxu yalla nak ne lu meuna am rek buñu dindi rek bu benen ñewé moy ëpp ndjeriñ ci yeen julit ñi ndax yeen rek lay sét seen ndjeriñ lolou lay wax ne manan sax mësuno folli bu fekke nafi nga def mami min ayatin benni aya aw nun siha wala nu fatelo ak jangam kon nak dagay netelene lu moy natinu indi bi khairin ci lu gën min ha ci lola bu fekke ma naf yu nga ko netele bu fekke ma dang ko def mawsul mune manan sax sunu folle min ayatin benni aya aw nun siha wala nu fatelo ak jangam rek natinu indi bi khairin bu maami nekke charte kon naati moy jawab ji nu indi bi khairin ci lu gën min ha ci li fi nekkon aw misliha wala nu indi lu melni mom ci atté alam ta'lam ndax xamoni an la nak yalla mi def lolu qadruna ja'atun la ala kulli shay'in ci lepp leuf man na atté ba atté ba yag mu ne bobu nañ ko bayyi bi la alam ta'lam ndax xamoni an la nak yalla la wagnel nak mulku samawati mom rek asman wala dek suuf wa ma lakum de diñalen min doni lay ci kudur yalla min waliyin kenn kuy mengo seni bir kudur yalla amut en tout cas ku mengale sey bir kenn kudur yalla dang koy reccu rek ndax comme yalla dak nako kon boko defey do am soloti wala nasirin du ngeen amit kulen di tere walis mbugalam yalla ma su fekke defulen limuy wax bourne am turidun ndax bob weddi gi kay duhul ne rek liñ folli aya motax ngeen di weddi xeyna bok da ngeena bëgg bok antas alo ngeen laaj rasulakum senab yoninta kama suila nakalaje fon musa min qablu ci jek
موسى يفري دنيا أرين الله جهرة وني يلا رك نجكر له ولا دنيا طب خنا ينيد بون لول نين بغا لاج محمد بوك واي دوت فليك آية كاي وانتي كولاج لولا ولا كولاج لولا فليك آية تخنغ ويدي لموي تكي موي گم يلا نغا صبي ووتاليكو كيفر تكون فنغي مجبون موتاخ موني ومن يتبدل كصبنا الكفر كيفر بالإيمان جندكو گم يلا كوكا فقط دل ريرنا ريرنا بدو منا جار موك سوا السبيل يون ونغا قمن موجب بين لولو أنا لن موي موقفو آل الكتاب تي جلني وهنغا موقفو آل الكتاب تي القرآن موقف على الكتاب تي ينن ينتي موقف على الكتاب تي نسخو واي انا اك سين موقف تي ملائكه لان موي سين موقف نان لانيو جابي جولين ني ني جابي جولين ني موي دنج لينا انياني بغ بو جولين نيب ويدي وون نياكا ديم تي دين جو باخ جي ناخ ني ديم سفارا ني لنج لين جابي تي كنيان بورني ودمي بيتنا كثير لو باري من الكتاب كون ام نانيو تي ген law yaruddunakum buñ len delosi won min ba'di imanikum gannaaw bu ngeen gëme yalla ngeen delusi kuffaran di yefer lutax hasadan ngir ga añal min indi anfusihim bu bayako sen bop min ba'di ma tabayyana gannaaw bu birelawum ñeen len ne li ngeen nek alhaq moy deug lu ci dess añane len rek di mebet pour ngeen bayiko waye bu mu len metti fa'fu na ngeen len jéggal wasfahu ngeen baal len te muñ nak hatta yati allah ba indi yalla bi amrihi ci mbiram te lolou dana am ndax inna la yalla qadruna jaatun la ala kulli shay'in ci lepp leuf gannaaw lolou nak waqimu taxawalen salatu julli waato joxelen zakata asaka wa ma tuqaddimu lepp lu ngeen jital ci aw yiw li anfusikum ñal sen bop min khairin ci xetu yiw su ngeen ko jitalé yegal ne bes dana ñew te jidoo ngeen fek ko inda allah fa yalla mu nek lu tew ndax inna la yalla mum basurun ku xam la lima ta'maluna ci la da ngeen def ko kon nak loko defal rek yaru saxal siwal mu ne xam nako da ngeen ko fekk itam mom du jawale legi nak wax nga taxawayu position yahudi ci ñele ak ci ñele waye ñoomu neen nak yahudi ak nasaran nak ku nek nan la gisee morom ki dafa gis morom mané mom rek ne ci deug ke perte na kali gisee morom mané mom rek nek ci deug ke perte na fekk ñom ñaar ñep nak ñoo perte ki pertul dal moy ku jël jëmum jox ko yalla te rafetal ak jaamu yalla bourne wa qalu ñinga naan lan yadkhula duggatit aljannata aljanna illa man kana lumay ku nek na hudan di yahud aw nasara wala muy nasara yalla ne til ko lolu de mom amani yuhum seni mebet rek la du tax mu am de su fekke lola duul mebet xana lu am la yow mi koy wax diko layal kul wax nang ko wax ne hatu indi len kon burhanakum senu lay ci lola in kuntum sadiqin ne wax ngeen deug kay ne kudut yow do nasran do dem aljanna indi lay ñu deug bala aha kay da ngeen dem safara ki mucce kay moy man aslama kep ku jebal wajhu anamam lillahi mu jëm ci yalla huwa te mom bi muy jox bopam yalla muhsinun ajrafatal lako falo ñel na koku ajru bob yolam in rabbihi fa barom so jebele sa bop yalla de koku mom modul perte waye bo jebele sa bop lu dur yalla ajmulo fen ki jebal bopam yalla nak moy am ab yol be pare yawmal qiyam la khawfun det ay ragal alim ci ñom wala hum det ñom yahzununa ñi tit docteur mourish bekay bindina ci terem ba muy def muqarana tawrat ak linjil ak qur'anul karim nena mom chirurgien la won dan opéré té and ak ay docteur yu bari mune buñu gazé nit diko opéré lég lég ñu gazé ko béré yaram wi diko opéré yaram wi di raf di yëngatu mune munul xam lan la munata rek bind koku fu bu dëkk diinem atam ak yépp di bëgg xam li lan la mune bam ko défé ay ati at leg leg mu gazé kene diko opéré yaram bi dina nem dara du yëngu mune mu diko wër ay ati at munu ko xam bamu démé nak di jàngal qur'an diko gëstu diko dendalé ak tawrat
mu setat lamu bindewon mu set ni ñepp ñum gazé won opéré len ñu né nem yënguñ ay jilit lañu ñepp ñu mu rayon seen yaram ñuy raf yépp ay yéfer lañ mu mune bobu la doora dégg nak né li yalla wax né ñoñu la khawfun alayhim wala hum yahzanun dañu titut lolu moko indi won wa qalat waxna al yahud ne laysat an nasara den nasrani ala shay'in ñu nek ci dara ñam ñoko wax de wa qalat waxna yit